asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaawu juróom-ñetti fan ci Shawwal muy weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu li ñu ciy teetere watandiku moom gaawu mooy ko ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi maa ngi muslu ci waate yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق حديث bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam te man maay ki gën ci sama njaboot xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xayrukum xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli rawaahu Ibnu Maaja waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h31 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn tisbaar 13h31 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h25 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom gee 20h36 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h46 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn di so 19h21 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin